àdduna ba fàtte te ñun ñi fi daje kenn xamut ko ci topp ba mu waxee loolu am na ci ñu jàppan leen mu ne kullu man alayha fanin lépp luy mës a tooy rek da nga ko wax te it bis bii nii mat na di bàyyi xel Seexul Xadim daana wax ne nit di juróom la alal jàpp ruu jëf yax bu suñu borom ñëwee ak coobareem ñu rocc ruu gi mu des ñeent nee na jëmmi yaram bii ñu jël ko jébbal ko ci pax mi sax yi dañ koy jëfandikoo mu des ñett nee na alal ji nga xam ne moom nga yor ci àdduna mu jox ko mbokk yi ndax mosuñoo gis ku ni denc di ko dencal alal mu des ñaar li ana aslu kulli aadam min tiini turab ban bi ñu bindewoon ñu daal di seey mu des benn muy jëf mu ne man abila sale fa dina suman asafa àlla yàllante kon muy jëf ju baax kon bàyyi leen xel bu baax jëf bu baax àdduna li ñu fi indi suñu borom dañu fi indi ngir ñu fàggu ëllëg fii ab jaaruwaay rek la nañuy dimbalante ci lu baax di suturaalante di sagalante ndax loolu lañu suñu borom boole bam ne wax tasima bi hablillahi jamii'an wala tafraqu ab julli day suturaal bokkum jullitam ab julli day dimbali bokkum jullitam rawatina taalib Seexul Xadiim sëriñ bi daana wax ne li leen sëriñ bi li ma suñu borom jox ma jox leen ko de mi ngi nii waaye fekk boolewu leen nekk benn du ma leen ko mën a jox te it na ngeen di góorgóorlu bu baax ci jaamu yàlla yi sëriñ bi daana wax ne adduna bii day ku bëgg taraangay adduna da ngay nungoo liggéey ku bëgg ëllëg njëgalu ëllëg da ngay nungoo jaamu yàlla kon nag bàyyi leen xel bis bi di jaamu yàlla bu baax di liggéey te di dunde seenu ñaq te muy lu raw ndax bis bii bis bu nit ñi miin nañ ko waaye bis bu metti la te ña nga dañ ànd ci adduna ñëpp ñëw won la ginnaaw bàyyi la fi kër gu yees tàq mbalaan mu yees tàq pax mu yees tàq boo ca tëddee fekk fa ay mat yaa ko yóbbale kon nanuy góorgóorlu bu baax ci jaamu yàlla di góorgóorlu ci taalibe gi nga xam ne ndax bu ëllëgee ak taalibe ndax sëñ Mor Talla sëñ bu mag bi da waxan na ko ne ko mu jàng Jaalibatul Maraaxib sëriñ bi ne ko Mor Talla sunu borom nee na nga wax loo bëgg mu defal la xel mi di jeexi jaan mu ko rikki waay ne ko ak taalibe ndax ak taalibe moo gën ay taalibe ak taalibe day ànd ak yow ba ëllëg ay taalibe ci buntu bàmmeel la yem dërëm ci buntu bàmmeel yem ngërëm day ànd ak yow ba ëllëg kon nag bàyyi leen xel bis bii noo ngi leen di jéglu bu baax te di leen ñaanal jéegu yi ngeen di ñëwee ak yi ngeen di delloo yàlla na sunu njëgal ñun ñëpp